الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. waaw mbégte ak bànneex la ñu am tey ci télé bu mag bii di Chabiba TV ci seen émission bi nga xam ne moom ngeen taamu muy Ganu Koor Ganu Koor nag bu ñu ko waxee tudd nañu weeru koor te weeru koor bi wax dëgg yàlla mu nekk weeru ngëneel te ki nga xamante ne bi nag moom moo doon présenté émission bi muy sunu jigéenu bopp di Aminata Ba tey yàlla dafa dogal mu nekk yeneen yitte ma wuutu ko fi nag ba yàlla indiwaat ko ci jàmm tey nag ñu ñëw ci commune boo xamante ne bi commune bu spéciale la muy Guinaw Rail Sud ku tudd Guinaw Rail Sud nag di nga tudd ki nga xamante ne bi tey moom la yàlla teg ci bopp commune bi muy le maire Abdoulaye Diop nekk nit koo xamante ne bi nag Sénégal dootu ko présenté duñ ko présenté benn sénégalais waaye nag ci kaw loolu dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateur ak téléspectatrice ñi nga xam ne ñooy safo Chabiba TV kon nag ñu ngi fii tey ci Guinaw Rail Sud ak kilifa gu mag goo xam ne kenn dootu ko présenté muy monsieur le maire Abdoulaye Diop ñu ñëw ci commune am ñëw ci biir këram ndogoo ak moom tey moo nekk suñu gan kon nag moom la ñuy jox kàddu gi di ko nuyu pour mu dalal ñu monsieur le maire Abdoulaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw jërëjëf Pape ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu vraiment ñi nga xam ne ñoom nga a àndal vraiment di présenter émission bu am solo bi di nuyu képp koo xam ne aussi vraiment yaa ngi nekk di seetaan Chabiba TV di nuyu aussi seen kilifa yi nga xam ne ñoom moom télévision bi en tout cas di sant yàlla julli ci yonent bi ñu leen dalal bu am solo fii sama kër tey ngeen ñëw ñu ndogoo ak jàmm incha allah di kontaan bu baax ci daje bi waaw alhamdulilah kon yéen a ko déggandoo kilifa gaa ngi noonu muy le maire Abdoulaye Diop dëgg-dëgg nag ñëw nañ ci këram waaye teral na waa Chabiba TV ndax ndogu yi baax na te wax dëgg yàlla gis nañ ci suñu bopp kon loolu aussi ñu ngi la ciy sant bu baax a baax monsieur le maire li nga xamante ne bi nag moom moo ñu tax a jóg ndax dañoo toll ci weer woo xam ne mooy weeru koor tey nag yàlla dogal nga nekk suñu gan mu nekk mbégte ci ñun pour ñu ñëw waxtaan ci ak yow di la laaj monsieur le maire en tant que maire commune bi nekk kilifa wax dëgg yàlla ci Sénégal ñu la doon laaj monsieur le maire naka ngay dundee weeru koor. bon waaw weeru koor moom xam nga dama koy dund comme ni ko Sénégalais yëpp di dundee rek parce que wax dëgg yàlla weeru ngëneel la weeru jullit la weer wu am solo la saa bu yegsee rek li àqam yëpp da nga koy jox parce que am na nu ko suñu borom waxee julli yëpp ñu koy pratiquer te ñun ñëpp ci loolu lañ nekk ak suñu njaboot mais li ci gën a am solo daal mooy xam naa ne daf lay may temps daf lay may jot pour nga mën a liggéey man dama ciy liggéey daal di ma weeru koor man je travaille beaucoup ci biir koor ndax xam nga xëy suba teel yeewu war a toog ndékki jóg dem liggéey heure añ jot nga ñëw añ soit si kër gontaat dem te ñàkk a lekk mun boo warutee foo nga lekk donc weeru koor daf lay am da ngay am temps bu baax a baax mën dox vraiment lépp say course waaye aussi weer la wax ne weeru saafantoo la boo xam ne aussi julli yëpp di waxtaan di jàppalante weeru dimbalante la aussi faral dimbale nit ñi ko war a jàppale nga jàpp ko war a dimbale aussi nga dimbale ko en tout cas daal weer la boo xam ne daal dañ si jaamu yàlla bu baax ànd ko njaboot gi yëpp nag ak population bi wax dëgg yàlla nee na ànd ceeg njaboot gi ànd ceeg population bi mu nekk weeru ngëneel loolu la monsieur le maire wax Abdoulaye Diop waxta tamit ne wax dëgg-dëgg weeru koor bokk na ci weer yi nga xamante ne bi ay activité am ci lay ëpp ci la liggéeyam di gën a yaatu te ci lay ëpp jot te ci lay ëpp temps kon donc loolu tamit nekk na message boo xam ne ñun ñëpp dégg nañu ko mu nekk message boo xam ne à travers vous jeunesse sénégalaise bi dinañ ko comprendre waaye population sénégalaise bi tamit dinañ ko comprendre mais ci biir loolu yaa ko wax léegi monsieur le maire ku wax weeru koor wax weeru solidarité weeru partage weeru social te ñu gis yow wax dëgg yàlla nga nekk un maire boo xamante ne bi li la Sénégal yëpp bàkkee bokk na ci ne maire bu social nga maire bu am proximité nga nan ngay dundee ci social bi vis-à-vis ak population bu Guinaw Rail. waaw loolu moom ñu ngi ci leen gërëm bu baax ci la question la wax naa ko léegi xam nga weeru koor moom wax naa ko weeru ngëneel la waaye aussi weeru dimbalante la saa bu yegsee même pas sur le plan religieux sax ñun suñu aada ak suñu culture dafay tax weeru koor dañ ciy gën a jàppalante léegi da ngay dégg ñu wax waxu suukaru koor jigéen ñi dañ koy joxe góor ñi dañ koy joxe même bu amee sa waajur da ngay dem jox ko suukaru koor bu amee sa donc loolu dafa nekk lu am solo
donc mu nekk loo xam ne dañ ko doon ci suñu maam mu yàgg lool ci dëkk bi waaye nag boo nekkee maire aussi nekk say population su heure bu jotee da nga war a am taxawaay bu am solo moo tax maire bi dafay def social bu baax a baax ci koor gi maire bi sax tout le temps da koy def xam nga aussi dafa bokk ci suñu compétence ñuy jàppale nit ñi ci wàllu social mais Guinaw Rail Sud moom wax dëgg yàlla ñu ngi ci am taxawaay bu am solo parce que ren moom wax dëgg yàlla taxaw nañ bu baax xam nga def nañu benn journée de solidarité et de partage loolu moom dañ ko inscrire ci suñu analu commune bi ci calendrier bi nga xam ne moom chaque année incha allah dafay am daaw la amutoon te daaw Covid bi moo tax ndax daje bi la ko lañ teroon mais sax def naa ci ay actions yoo xam ne jàpp nañ daara yi mais loolu dafay am chaque année xam ne dañ fay yendu imaam yi sëriñ daara yi population bi ñëppay ñëw lépp luy daara képp ku jànkat alxuraan tarixa yëpp dañuy ñëw toog ñu yendu fa jàng alxuraan waxtaan ku ne ñu jox la kàddu nga waxtaan ci li nga xam ne moom mooy ci sa tarixa bi nga nekk surtout tàggatu yonent yi donc waaw ñu yendu fa bu ñu paree aussi nag ñu génne li nga xam ne mooy ndimbal bi ñu war a joxe daara par exemple dañuy joxe lu mat 10 tonnes de ceeb dañuy joxe suukar dañuy joxe saabu dañuy joxe meew donc en tout cas daal daara yi bu ñu leen joxe ba pare dinañ am dund 6 mois maanaam xaaju at bi ci daara yi nga xam ne dañuy téye seen kii donc dañ leen jox ñi nga xam ne aussi daara yi du internat xam nga dafa am ñoo xam ne fa la ñuy xale yi foofu lañu nekk mais ñi nga xam ne du internat aussi xam nga sëriñ daara bi aussi bien vrai que nag xale yi nekkuñu këram dafa yendu waaye moom sëriñ daara te dooleem bëriwul war nga ko jox moom tamit lu muy dundee ndax bu amee lu muy dundee dootu solo la xale yi ci yelwaan geeg ak yooyu loolu moo tax mairie bi di ci am taxawaay bu am solo donc chaque année dañ ci def lu bare mais loolu ça c'est dans le cadre des daara mais la population en tant que telle aussi dañ leen a jàppale dañuy dimbale imam yi dañuy dimbale délégué quartier yi les femmes les jeunes man suukar ren jox naa ci 5 tonnes 500 de suukar bu mokk suukar bu mokk rek jox naa ci 5 tonnes 500 suukar bu gros bi joxe naa ci 300 grosses de sucre ceeb moom joxe naa lu mat au moins 12 à 13 tonnes de riz parce que loolu ñu ngi koy def tàndarma rek li ma ko jëndee parce que 780 000 francs laa jënd ci tàndarma yoo xam ne joxe naa ko ci biir dëkk bi donc loolu def nañ ko soo ko xoolee day dem ci dana jege ay 8 millions 9 millions yoo xam ne dañ dem koy génne di ko joxe vraiment chaque année te loolu mooy li ñu mën a wax am na yoo xam ne kenn mënu ko wax am na yoo xam ne dañ koy def nii les gens viennent chez toi nga yëkkati jox leen su boo dee sama kër fii toujours maa ngi ko bàyyi même boo fay kolee soxla dina la yëkkati jox ne la demal mel ko waaw macha allah yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo ci domaine social bi nga xamante ne bi moom ci lay dund te population bi nga xam ne mooy population bi Guinaw Rail boo ci duggee ci biir nit ñi dañ la koy wax ñaari mbir rek la population bi yëpp di bàkkee le maire Abdoulaye Diop boo waxee ñu ne nit ku am proximité la ak ay nitam waaye nit ku am yar la waaye ku social la kon donc foofu la Sénégal toll kon bu ñu nekkee ak moom mu ñuy wax li mu def ci côté social bi ñu dañ ci sant yàlla beneen bi nag suñu bët may nañu ndax bi ñuy def bi ngay def conférence bi Ibou Seyni Thiawlaay ñu ngi koy nuyu de passage monsieur le maire dëgg nag ñëwoon na fii ci sa commune bi sagal na population bu Guinaw Rail kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax ci loolu monsieur le maire nga wax ci social bi mu nekk lu am solo mais ci wàllu organisation parce que gis nañu ne commune bu Guinaw Rail bokk na ci commune boo xam ne dañuy wax ne sax état du Sénégal commune bi dafa nekk cible état bi mais lan moo waral loolu maanaam affaire boobu lan mooy secret Guinaw Rail ba état du Sénégal lu muy def rek jël Guinaw Rail def ko mu nekk cible ci kii yi quoi incha allah. xam nga tubaab daf ko wax ñu ne l'expérience fait la différence maanaam xam nga aussi mbir boo ci nekk aussi 2002 ba léegi te amoo benn expérience defoo dara la yow loolu kon jaratul nga jaratul ma si kon si nekk am na loo xam ne man dama ko ëppalee les maires la mooy dama leen ci gën a yàgg loolu nag yàgg-yàgg boobu nag warul nekk loo xam ne da ngay yàgg rek parce que toog pour nekk mais non da nga war di gëstu di am loo xam ne da nga ko war a yokk ci liggéey bi nga nekk fexe nañ bi Guinaw Rail dañ ko organiser c'est une commune boo xam ne c'est l'une des communes les mieux organisées man ñu ni su ma toogee par exemple fii nii mun naa wax Assane Ndiaye wala kenn bu wootee 7 numéro de téléphone wala 6 Guinaw Rail yëpp daje imaam yi fexe naa ba am naa boo woowee Papa Alioune Ndaw mu woo ñëpp
délégué quartier astafurlah soo imam Dame Ndiaye mu woo tous les imams boo woowee Kine Sow mu woo toutes les femmes boo woowee Pakante mu woo seen dara bu dee jeune la boo woowee ñoom Matar Demba maa ngi woo ñoom si Cheikh Baro kenn si ñoom Galla Diop boo ko woowee mu woo la tous les jeunes dañu fexe ba daal ndeyu daara yi am nañu association lépp luy kuréel luy doxal ASC ñu ngi fi dëkk la boo xam ne daal c'est bien organisé donc am nañ centre am nañ ay conseils de quartier dans ce quartier y a un conseil de quartier ma dafa leen benn kuréel boo xam ne moo leen lëkkale moo am koo xam ne moo ko jiite donc loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy doxalinu dëkk bi ci wàllu lépp loo xam ne daal ñu ngi koy doxal wax dëgg yàlla saa boo ñu loo ñu laal rek ñun mën nañ taxaw bu dee dem nga ci école yi aussi association de parents d'élèves yi en tout cas l'ensemble des structures yoo xam ne mooy doxal liggéeyu commune ñun am nañu ko moo tax amuñ benn jafe-jafe lépp lu ñu jox ci liggéey taf mun nañ ko def vraiment te du ñu am benn problème moo tax l'État souvent ñu ñuy solliciter pour ñu taxaw parce que quand même ci doxalin bi la. ah waaw alhamdulilahi rabbil alamin je pense que ne ñoo ko déggandoo ci wàllu organisation parce que tubaab fi mu rawee Afrique mooy wàllu organisation kon donc puisque yow aussi organiser nga sa commune ba nga xamante ni bi tey bu état waree ñëw du am benn problème ku ci nekk aussi organiser ko ba cible boo soxla rek ka ca nekk bopp rek moom ngay toucher rek muy woo ñi ci des loolu tamit exemple la boo xamante ne bii képp koo xam ne maire nga ci Sénégal war nga ko roy parce que borom xam-xam bi dafa wax ne booy roy baax na waaye roy la ca gën mooy roy lu baax donc nag je pense que ne loolu bokk na ci charme yi nga xamante ne bi moom moo permettre ba état du Sénégal lu ñuy def aussi fii lañ koy defee mais monsieur le maire ba tey ñu ngi ci biir weeru koor ndax génn guñu weeru koor ndax ci la ñu nekk loolu moo tax tey Chabiba déplacé wu nga nekk ganu Chabiba mu nekk ganu koor gi mais liñ ciy laajte mooy population bu Guinaw Rail maanaam symbiose bi ñu am maanaam cohésion sociale bi ni ñuy dundee nga xamante ni y'a moins de bruit ñun avant ñoo ñëw gëstu nañu laaj nañu mais Guinaw Rail moom dafa nekk commune bu particulière par rapport ak ñeneen ñi fii dama dégg nit ñi daal bon ñëpp bokk ndey bokk baay ma ne loolu noonu nag naka la mën a nekkee ci commune boo xamante ne bii parti politique yi ni ñu mel ak yu mel noonu bon maanaam dundin bi ci wàllu tarixa yi ci wàllu social bi ci wàllu demlante bi dikkalante bi yow mi nga xam ne yaa fii kilifa gi loolu nan noo ñu koy mën a expliquer waaw c'est que dafa nekk commune bu lu tubaab di wax commune très paisible maanaam dafa nekk commune boo xam ne jàmm ji daf fi bëri boo déggee Guinaw Rail nag souvent da nga naan non nangam yaakaar ne Guinaw Rail dafa non Guinaw Rail commune bu bëri jàmm la amul benn jafe-jafe nit ñëpp benn la dama koy wax saa yi ma demee ci programme yi nga xam ne dama koy faral di dem tout le temps dama koy wax saa yoo ñëwee ci xew boo mën a doon da ngay fekk ñëpp koñ boo ñëw bu di xewlee da ngay ñëw fekk ñëpp toog bu dee xew ngénte la bu dee dëj la bu dee lu mën a doon da ngay gis donc dëkk la boo xam daal nit ñi dañ nekk benn et quartier boo dem les gens sont bien organisés jeunes yi aussi la même chose loolu nag yàlla moo ko def si Guinaw Rail ndax mënoon na nekk commune bu bopp boo xam ne aussi dafay bëri ay demalante rek fekkalante mais yàlla xam na ne fii moom amul dafa jo dëkk Guinaw Rail dëkk bu yàlla defal ñaan la parce que quand même yàgguñu noonu ndax am na ay communes yoo xam ne ñooñu njëkk sud bi nord la jógee parce que Guinaw Rail benn Guinaw Rail la woon dañ ko dagg ci Guinaw Rail nord jox ñu ko mais wax dëgg yàlla boo xoolee ci taxawaayam ak liggéeyam ak lépp amul leen loo xam ne nit raw nañu ko ci wàllu liggéey ak wàllu taxawaay ak wàllu cohésion sociale loolu ndax xëy na fi leen ko fekk mag ñi ñaan nañ ko fi te liggéey nañ ko fi aussi mu nekk daal dëkku jàmm boo xam ne amul benn coow même dans le conseil municipal parti yëpp a ngi fi nag mais amul benn problème gis nga sama journée boobu may def parti yëpp lay invité ñu ñëw toog buñ paree ñu ñëpp def mais nag lu tere politique jotee kenn ku ne dem sa parti taxaw ñu jàkkaarloo mais nag bu surtout jeexee jeex na loolu nag lu ñu yàlla defal la rek waaye nekkul ñun ñoo ko suñu ndam bopp la daal. waaw ñu ciy sant yàlla bu baax a baax di fàttali aussi téléspectateurs yi ne leen tey ñu ngi fii di dalal le maire Abdoulaye Diop muy maire Guinaw Rail Sud wax dëgg yàlla bokk nag ci maire yi nga xamante ne bii sénégalais yëpp dañ leen di tiitaroo
mu am nag beneen titre boo xamante ne bii dinañ ko laaj parce que yombul c'était pas évident Sénégal dañuy wax ne y a 557 communes tey yàlla dogal ngeen organisé wu tuddee seen bopp AMS muy organisation des maires du Sénégal donc le président mooy Alioune Sall ñu ngi koy saluer aussi de passage tey nag ñoom ñu tànn la ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar muy lu jafe monsieur le maire ñu tànn la dénk la li gën a sensible ci àddina bi li nga xam ne ñëpp dañ koy musul nga teg ko ci yoon muy alal tey yow yaay trésorier AMS loolu naka nga ko mën a juste naka ko mën a expliquer population bi ak téléspectateurs yi pour ñu mën a comprendre cër boobu nga ci am ak dayo bi mu toll loolu lañ bëgg a xam waaw jërëjëf encore ci laaj boobu AMS nag moom dafa nekk dañ koy woowee association des maires du Sénégal loolu la yaakaar naa ne képp ki maire rek ci nga bokk parce que benn association moom moo fi nekk muy kuréel bi nga xam ne dafa lëkkale tous les maires ñu fay daje di waxtaan di def ay cotisation pour chaque maire yi état du Sénégal di jël alal aussi di ko fa dugal parce que aussi boo xoolee ci dans le monde dëkk boo dem ci àdduna bi am na ko am na partout am na ay association mondiale comme IMF association des maires francophones c'est-à-dire ñëpp ko am day tax ñun ñu mën di lëkkaloo dans le monde sommet yi nga xam ne dafay am ci wàllu décentralisation yi comme sommet climat boobu ngay dégg nga xam ne dafay am chaque année léeg-léeg mu am États-Unis léeg-léeg mu am Sénégal daaw Maroc la woon donc partout mu ngi fay am foo la ñu waxtaanee ci lépp luy climat buy doxal le monde li nga xam ne aussi mooy suñu biir dëkk aussi lépp li nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy def à travers les collectivités territoriales AMS daf ci taxaw tey soo xoolee tey ASP bi nga xam ne moom mooy agence de proximité de sécurité bi nga gis ni tey man maa fa représenté tous les maires boo demee ADM ñi nga xam ne lépp luy développement communautaire Sénégal AMS moom mooy président maanaam AMS dafa nekk kuréel boo xam ne li ñu doxalee Sénégal en tant que tel ñun dañ cee bokk parce que maire yi ñooy base u développement wu locomotive développement wu bu réew mi loolu nag man dama ci yàgg a nekk parce que boo dee maire rek membre déjà mais bureau bi dama ci nekkoon ci 2009 boobu temps ku ñuy wax Alioune Ndoye moo nekkoon président bi tey moom mooy l'actuel ministre de la pêche moo nekkoon le trésorier ku ñuy wax Abdoulaye Baldé nekkoon le président parce que Ousmane Masseck Ndiaye moo njëkk a nekk président jamono boobu bi mu bàyyi at bi topp Abdoulaye Baldé ñoo nekk le président moi j'étais trésorier adjoint boobu temps dañu amoon consensus avec le parti socialiste mooy élection 2009 yi nga xam ne Benno Siggil Sénégal xawoon nañu sonal ba gagné commune yu xaw a bëri je crois que moom xam na li may wax baax bi ñu amee commune yu xaw a bëri nag bi ñu taxawal AMS ñu xaw a yëngal ne léegi nag soit da ngeen ñuy boole ci affaire bi wala ñun ñu créé suñu mbiru bopp mu nekk loolu te ñun bëgguñu Sénégal ñaari association des maires du fi nekk ñu waxtaan def benn consensus ndeysaan maa ngi fàttaliku Doudou Issa Niass le maire kii la Biscuiterie alors moom vraiment bokkoon na si négociation yi ñu waxtaan ñu defar benn bureau ñun PDS bi nga xam ne moom nekkoon ci jamono boobu boobu tam président Wade moo bu nekkoon Balde jiite association bi Alioune Ndoye nekk trésorier ma nekk adjoint moo tax ren nag 2014 bi ñu gañewee élection yi affaire jiitu ba ëppale ay communes ci Sénégal PDS ñëw topp ci parce que ñun demoon nañu ba ci presque 200 et quelques communes yu ñu gañoon ñoom ñu gagné presque ay 400 et quelques ñu ëppale 200 et quelques léegi nag ñu ne ñun tamit il faut ñu bokk léegi nag parti bi ñu daal di may environnement ne ma demal bokk ci négociation man ak ñoom Lamine Thiam bi ñu léegi nag comme affaire moom moo jiitu ñoom ñooy jël poste président bi ñun aussi ñu jël poste il reste le secrétaire général et trésorier ñoom ils ont jugé que ne est-ce que duñ jox opposition bi trésorier bi pour mu gën a am kii cohérence ci le plan financier moo gën nga jël président jël trésorier après xam nga loolu amul sens léegi nag gars yi na ma ne comme que loolu la te yow da nga nekkoon trésorier adjoint ci Alioune Ndoye pendant 5 ans kon yow commencé woon nga xam dara léegi nag yow la ñuy dugal lii moo tax man ma nekk à l'AMS
donc loolu dafa laaj nit ñi xam ko bu baax a baax sama parti moo fa yebal moo tax ma dem fa te si seen tur laa koy defee. waaw macha allah explication bi leer na monsieur le maire. parce que tey ñu bëri ci sénégalais yi xamuñu woon ne. yow Abdoulaye Diop en tant que maire de la commune de Guinaw Rail Sud yow yaay trésorier wu AMS. Donc nag loolu mu nekk titre bu am solo boo xamante ne bii wax dëgg yàlla du n'importe qui lañ ko war a jox. kon nag ci confiance boobu ñoom ñu am ci yow ñu ngi lay ñaanal tamit. à travers Chabiba TV à travers aussi tamit Sénégal yëpp. yàlla na la ci yàlla defal ndam. yàlla doon la ci sutura. waaye mais tey aussi monsieur le maire bëggoon nañu dugg tuuti tamit ci actualité quoi parce que ku wax koor aussi wax actualité. actualité sànq am na loo ci jot a touché loolu sax dañ koy brosser muy wàllu Covid bi te yàlla mu ngi sutural. mais tey dañu dégg lu bees loo xamante ne bii président de la république son excellence monsieur Macky Sall moo ko lancé. muy découpage bi nga xamante ne bii tey découpé nañ ko ville de Dakar ville de Pikine vraiment mu nekk loo xamante ne bii am na ci ñenn ñu Sénégalais yoo xam ne peut-être xaaruñu ko woon am na ñoo xam ne xaaroon nañ ko mais yow mi nga xam ne en tant que maire nga nekk au cœur vraiment de l'information nekk au cœur aussi des affaires tey à travers Chabiba ñu la doon laaj. sa gis-gis ci découpage bi nga xamante ne bii tey état du Sénégal def na ko fii ci département de Pikine bi nga xam ne yow ci nga bokk ñu la doon laaj sa gis-gis loolu na ko gisee. waaw merci xam nga ci 2014 dafa amoon lu ñuy wax l'acte 3 de la décentralisation. D'abord en 1900 dafa amoon acte 1. après am acte 2 donc l'acte 3 moo jàll ni mooy bi ñu mujjee def élection locale yi. mu nekkoon acte bu am solo boo xamante ni si dañ ci jël commune yëpp. def leen des communes de plein exercice parce que boobu dans Guinaw Rail par exemple. nekkoon na commune d'arrondissement. waaye mu nekk maintenant une commune de plein exercice. ci àll bi boo génnewoon Dakar dafa amul lu ñuy wax ay communauté rurale léegi ñu éliminer ko def ko vraiment des communes aussi de plein exercice. xam na léegi commune rurale moom donc loolu mooy li nga xam ne mooy l'acte 3 de la décentralisation. maanaam fexe ba maire égal dignité loolu waxoon nañ ko. alors ñu proposé aussi ay découpage et cetera mais c'était pas fait parce que l'acte 3 bi gars yi dem nañ ba ci biir mais fi ñu war a yegg dëgg yegguñu fa. alors jamono yëpp yi passé nag président la benn jour dafa dem Kër Massar taxaw ne dañ def Kër Massar def ko. département. loolu la ñu waxoon dañu waxoon ne Kër Massar mooy nekk département. mais bu ñu gisee daal document yi ñu génne tey bu ñu demee par exemple man ci conseil municipal de la ville de Pikine laa jóge léegi li ñu fa waxtaan daal mooy que ne dinañu dagg li nga xam ne mooy le département de Kër Massar mais dañuy jël Malika jël Yeumbeul Nord jël Yeumbeul Sud boole ko ci li nga xam ne mooy. département bu Kër Massar donc ça veut dire que Pikine donc am na ay 3 ou 4 communes yoo xam ne jël nañ ko ci département bi. sur les 16 communes sur les 16 communes. alors donc loolu tamit man tey wax naa ko préfet c'est-à-dire il faut que ñu xam exactement alors lan mooy tenants et les aboutissants. parce que aussi ñu ngi wax ne Dakar danañu ko dagg aussi. Guédiawaye maanaam du ñu ko dagg mais dañu bëgg a regrouper. vraiment ces communes là. donc yooyu daal nekk na yi nga xam ne fan yëpp ñu ngi ciy liggéey man ñun tey li ñu war a wax lépp wax nañu ko. mais daal li gënoon daal. mooy que ne Kër Massar ñoom ñoo demandoon nekk. département. Kër Massar toll na doyo boo xam ne. mën na am département. mais boo bëggee jël Yeumbeul Nord Yeumbeul Sud Malika yóbbu ko fa te déjà ñoom dañu amoon problème ci territoire. dafa indi ay complications mais yooyu daal nit ñi ci yooyu lañ nekk déggaguma nag ne redécoupage boobu dina am ci à l'intérieur mais li ma xam daal mooy loolu ñu def foofu la danañ ko def ci Ndakaaru yëpp. macha allah loolu nag danañ di coow waaye nag ñu ngi ciy liggéey. waaw kon bu ñu la déggee dafa mel ni kon état du Sénégal dafa jël uniquement la région de Dakar déparé ko. ci découpage yi nga xamante ne bii ñu ngi koy def. kon mu nekk loo xamante ne bii aussi wax dëgg yàlla gis-gis bi nga ci am moom la ci sénégalais yu bëri doon déglu pour mën a am gis-gis bu toll noonu kon donc éclaircissement bi nga ñu jox doy nañu mais ñu xaar ndax olof dañuy wax ne li ci kanam raw li bët peut-être loolu beneen domaine la mais tey koor gi moom moo tax ñu déplacé wu ñëw
nga nekk ganu koor gi nag ci émission bu mag bi nga xamante ni moom lañ tuddee ganu koor ci télévision Chabiba TV mais monsieur le maire jamono yi passé dafa am benn remarque bu ñu def benn seetlu muy suñu mbokku catholique yi dañ leen gis ñoom ñuy joxe ay ndogu ci kaw tali bi mu nekk loo xamante ne bii vraiment mu nekk lu Sénégalais yi rafetlu yow lan mooy sa point de vue ci dëkkin bi nga xam ne wax dëgg yàlla muy Sénégal di réew laïque musulman yi ne fi chrétiens yi ne fi ben ñu am symbiose boobu maanaam relation boobu yow lan moo ci sa njàngat waaw loolu yàgg na fi loolu yàgg na si réew mi trop parce que xam nga ñun fii catholique ak jullit yi ay mbokk lañu da ngay am yow sa mag ngeen bokk ndey baay mu nekk kii nekk catholique kii nekk jullit loolu am na fi kii papa la kii rakk papa kii mbokk papa kii seen nijaay la nekk donc loolu dafa yàgg si réew mi ndax xam nga fii Sénégal moo tëddee noonu boo génnee fe boo demee ci dëkk yi rek da ngay fekk mbir mi ni muy jaxasoo kon loolu jaxasoo boobu mënu ñàkk boo déggee ñuy waxu dialogue islamo-chrétien Sénégal waru bokk ci loolu parce que fii amul lu ñuy dialogué fii nit ñi moom dañoo xas ba nekk benn ba pare tey xoolal chrétiens yi seen koor gi su jeexee ay ngalax la ñuy def di ko tibbal julli di leen ko dox yaa ngi dégg sax li nga wax tey catholique yi julli ji nekk seen weeru koor ñu jël ay sukkar di leen ko may bu ñu defee suñ ko korité boo toggee añ da ngay jël sa mbokk catholique nga dibbal ko man tabaski bu jotee fii da nga jël yàpp wala man lu bëri suñu gars yi xarit chrétiens yi tabaski dama leen di invité fii bu ñëwee ñu toog ñu añ donc loolu mooy Sénégal Sénégal moom benn dëkk la boo xam ne nit ñëpp benn lañu wax dëgg yàlla ñoo amante ñoom relation yu am solo ñoom tam ñu nekk nit ñu baax ñu yaru ñu maandu ñu xam ne aussi vraiment amuñ benn jafe-jafe loolu moom wax dëgg yàlla ci suñu maam yi ba léegi loolu fi nekk. waaw loolu moo ci nekk depuis suñu maam yi ba tey dëgg la loolu mooy kàddu monsieur le maire Abdoulaye Diop nekk maire Guinaw Rail Sud ñu ñëwoon tey fii ci këram pour def fi émission bi nga xamante ni moom la ñu tuddee ganu koor nag bu ñu ko waxee dañuy xool ñi nga xamante ni bi wax dëgg yàlla ay personnalité lañu nekk ci réew mi te di def lu baax di def teraanga ñu nit ñu déplacé wu fekk liñ ci seen i biiri kër ndogoo ak ñoom tey nag li des ci koor gi bareetul loolu moom Sénégal yëpp xam nañ ko yàlla dimbali ñu nag tey si mujjantelu koor gi ñu ñëw tey fii ci Guinaw Rail Sud jàkkaarloog ak jëmm ji di Abdoulaye Diop nekk maire Guinaw Rail Sud mais monsieur le maire ba tey bu ñu waxitaanee ci koor tey am na ci maire yu bëri yoo xamante ne bi ci domaine social bi dañ ci investir lu bari ñu gis tamit commune Guinaw Rail Sud di investir lu bari ci social bi mais loolu est-ce que du indi benn gàllankoor par rapport ak budget yeeg par rapport ak seen rubrique yi c'est-à-dire que pour ñu expliquer parce que nag réew mi ñi fi sonn dañoo bëri tey bu ñu bëggee jël lépp def ko ci social naka ngay organiser loolu ba tey nga mën a gérer loolu ba pare boole kook say réalisation boole kook dëkkin bi boole kook yooyu daal lañ bëgg a xam naka ngay dundee ak situation yu mel noonu xam nga wax naa ko sànq xam nga social dafa bokk ci compétence u maire dafa am loo xam ne benn rubrique bu ñu naan secours aux indigents maanaam nit ñi nga xam dañoo néew doole maire dafa am foo xam ne dans le budget parce que tamit xam nga lépp looy def lépp lu maire def day nekk ci budget benn këyit la boo xam ne buñ ko tëggee dañuy bind ne xaalis bi nangam la ci xaalis di nga jëlee fi nangam jëlee ci oto ya jëlee ca marché ba jëlee ci patente jëlee ci fii jëlee fi dajale ko ci ni ma ko mën a waxee ci tënk ne nangam la ci xaalis 1 million la li ñuy dajale ci dëkk bi 1 million waaye nag million boobu nag nii ak nii lañ koy dépensé bu ñu taal lampe nangam la bu ñuy sport nangam la sant nangam maanaam dañ koy bind si kayit waaye nag dafa am loo xam ne maanaam social bi dafa am rubrique spéciale xam ne dañ ko fay bind mu doon xaalis boo xam ne dañ ko fay bind teg ko fa léegi nag nga di fex koy dimbale foofu nga koy dimbale bu fekkee nag am nga recouvrement parce que nit ñi foog ñu xam ne aussi loolu ñu bind xaalis boobu ñu 1 million boobu tekkul na yow loolu mu ngi sa kees da nga koy bind pare dem wuti ko mun nga ko am comme mun nga ko bañ am mun ngaa bind 1 million ba at bi jeex li ngay am du mat 500 000 mun nga am 300 000 mun nga am 400 000 mun nga am boo amee 700 000 ci 1 million bi ça veut dire que yow recouvrir nga bu baax a baax a baax 70% wala 75%. Donc tout le temps xaalis boobu nekkul loo xam ne yow luy ñëw ndox luy dajandool la
waaye nag léeg-léeg nga am ci loo xam ne lu am solo donc foofu la ñuy jëlee alal bi nga xam ne moom la ñuy dimbalee nit ñi dafa am rubrique boo xam ne ci budget bi uniquement pour mbirum social waaw noonu lañ ko doxalee. waaw alhamdulilahi rabbil alamin je pense que ne yàlla subhanahu wa taala sax moo digle ci jullit ñi nañuy dimbalante rek ci seen i alal nañuy dimbalante rek te yàlla tax donc tey bu ñu ñëwee fekk le maire Abdoulaye Diop aussi nit ñi xamee ko ci social nit ñi xamee ko ci ndimbalante ci alalam ci ndimbalante wax dëgg yàlla ci far nañ ci wewu béy na am na ci ñoo xam ne sax dëkkuñu ginnaaw raay bu ñu yëgee sa mbaax dañuy déplacé wu fu ne la ñu jóge ci Sénégal di ñëw di leen tawat seen soxla loolu nag ku ko yàlla jox war nga cee sant yàlla ndax képp ku yàlla bëggula fay ëllëg du la liggéeyloo kon donc yow it loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm tey nag à travers Chabiba TV ñu ñëwoon nag def déplacement bi ñu la doon wax nag ne ñu ngi tiré émission bi ci suñu fin la ñu jëm wax dëgg yàlla di la wax tamit ne tey soo doon am conseil boo doon jox population sénégalaise bi ci wàllu stabilité politique ci wàllu doxalin bi ci relation yi entre tarixa yeeg dëkkin beeg ci Sénégal pratiquement nag la jeunesse du Sénégal tey nag yaa ngi sa commune léegi ñu la doon laaj ban conseil ngay jox population sénégalaise mais particulièrement aussi tamit la jeunesse du Sénégal. waaw ñu nekk si jàmm rek xam nga jàmm dafa am solo ci réew foog ñu nekk si jàmm foog ñu dimbalante foog ñu jàppalante foog vraiment dëkk bi ñu stabiliser ko bu baax surtout sur le plan politique xam nga jamono yi passé coow rëy absolument amoon na ci réew mi te loolu yëpp mbirum politique moo ko waral politique moom baax na trop waaye politique politicienne moom baaxul politique baax na mais politique politicienne baaxul loolu dafay indi ay jafe-jafe dafay indi vraiment li nga xam ne mooy ay problème loolu dina am solo xale yi aussi la même chose ñu xam ne aussi réew xale yi dañ ci am solo parce que tey je crois que tey xale moo juddu ëllëg màgg pour ma mën a nekk li waajuram ne nekkoon loolu dafa am solo xale yi aussi ñu gën a góorgóorlu ñu war a jàng nañ dem jàng ñu war a am métier nañ wuti métier koo xam ne aussi da nga war a liggéey sa askan nga liggéey sa askan parce que aussi nit ki soo nekkee soo nekkee fi nga dëkk da nga war a amal njëriñ fi nga dëkk mais yenn yu bëri moom baaxul parce que sànni xeer taal pënë extra dugg ci la war a dugg loolu defarul réew bien vrai que nag nit ki war nga di wax war nga di yëngu ñu xam ne yow lii ne neexu la waaye nag wax ko fi nga ko war a waxee soo paree nga dellu ci ca waar wa dem liggéey boobu waajur aussi ñu yar seen doom yi parce que Pape lu ci ëpp ci éducation de base la bis bëri dañu amul yar doom boo ko juree da nga koy teg si yoon da nga koy jàngal teg ko ci yoon yar ko mu xam ay valeur am xam lu mu war def mais lu ci bëri di am ci réew mi xale yi xamatuñ lu bëree bëri loolu nag war nañ ci gën a taxaw bu baax ñun les leaders d'opinion borom kër yi ñëpp daal nañu yar xale yi bu baax jàngaleen àdduna teg leen itam ci yoon ñi nga xam ne aussi ñooy jiite réew mi aussi fexe ba aussi encadrer population bi encadrer xale yi ndax xale yi aussi léeg-léeg aussi da ngay nekk magum jëm war a liggéeyoo war a tekk woo sa yaay ju nekk ci kër gi di am jafe-jafe moo war a léeg-léeg ñu génn sax def tooxa doona def naka su noonu yaakaar ne sax loolu boo ko defee pour dimbali sa waajur mais loolu nekkul tegu si yoon kon yooyu yëpp kenn ko da nga am daal loo war a jouer sa rôle bopp en tant que chef loolu boo ko doxalee keneen doxal ko bu ko defee jàmm na ñooy loolu daal laa ci bëggoon a yokk vraiment ci waxtaan woowu waaw mbokki Chabiba TV mbokki émission bii di Ganu Koor tey ki ñu amoon mooy Abdoulaye Diop maire de la commune de Guinaw Rail Sud conseil bi mu joxe nag ki ko njëkkee mooy njëkkee na ko ci boppam njëkkee ko ci responsabilité yi nga xamante ne bii yàlla jox na ko ay nit ci Sénégal pour ku ci nekk xoolaat sa taxawaay waaye joxaat na conseil ci kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ñoo uuf njaboot gi ci ñu war a éduquer njaboot gi yar njaboot gi parce que indiscipline warul sénégalais ndax dëkk boo xam ne Serigne Touba moo fi nekk radiyallahu anhu Baye Niass Limamou Laye Serigne Abbas Sall Cheikh Sidi El Hadji Malick ay gens passe ñu mel noonu bu ñu nekkee ci réew moo xamante ne bii dafa bëri ndaw yi li leen war mooy ñu am yar wax nga tamit ci wàllu éducation ndaw balaa mu mën a jëriñ askanam day jàngi te loolu aussi nekk na lu am solo kon donc tey ñaax nga mag ñi ñaax nga état bi waaye ñaax nga jeunesse bi mu nekk nag loo xamante ne bii wax dëgg yàlla nit ni mu mel rek buy joxe conseil ci ni mu mel lay joxe conseil ci yar bi ci nangoo jàng bi ci kii mais
tey su may tënk say wax ci sa parcours ak fi nga jot a jaar monsieur le maire à travers Chabiba TV à travers émission Ganu Koor dañuy tënk rek ne responsabilité boo mës a am ñaar moo la ko may su ma la déggee say wax bi ci njëkk mooy expérience beneen bi nag mooy compétence te loolu moom lañ soxla ci àddina pour mu dox da ngay xool nit ku am expérience en plus mu am tamit compétence su mën a gérer te ñaar yooyu yëpp dafa daje ci yow kon donc su ma dégg ci say kàddu loolu laa ci dégg di la sant nag di la gërëm waaye nag mënuñoo dem te gërëmuñu ki nga xamante ne bi nag moom mooy borom télé bi di Serigne Abdou Fatah Sall dëgg-dëgg ibnu Serigne Abbas Sall bu Louga kon dañu xam ne sénégalais yi ne fii ñu toog tey dañ fay wuutu suñu benn jigéen boo xam ne mu ngi tudd Aminata Ba di ko ñaanal yàlla it dañ doon testé rek di xool ba xam mën nañ koo wuutu waaye yombul tey nag ñu ngi ànd ak Modou Fall yi nga xamante ne bi vraiment moo nekk ci wàllu moo yori image bi ànd ak tamit xaritam ak soppeem muy Lamine donc ñu ñëwoon fii tey ci Guinaw Rail Sud jàkkaarloo ak kilifa gi di Abdoulaye Diop maire di sant yàlla nag bu baax a baax di ñaan koor gi ñu nekk yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor ñi nga xam ne ñoo nekk ci lali hôpitaux yi ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla wéral te ba ñu delluwaat ci njaboot gi di ñaan it ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla suturaal ba ñu mën a delluwaat ci société bi ndax ñoom ci lañ bokk di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi di wax Sénégal réewum jàmm la Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kon fii la ñuy tàggoo ak téléspectateurs yi di lay wax ne amit tey kontaan nañu ci bi ñu ñëwee fii ci monsieur le maire Abdoulaye Diop mu dalal ñu fii ci commune bu Guinaw Rail Sud kon yéen waa Guinaw Rail ñu ngi leen di wax ne leen su ngeen jàppoon seen maire gën leen ko yokk ndax bëri na ay communes yoo xam ne ñu ngi sàkkoo am maire bu mel nii kon bu leen ko yàlla joxee xam leen ne yàlla defal na leen tawféex ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di sàkku it ngeen ñaanal yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah Ganu Koor lañ amoon ak le maire Abdoulaye Diop ci Chabiba TV jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب